mes site internet yi Les Infos TV dalati leen ak jàmm ci xibaar concert de casserole bi nga xamante ne si ne nag waa di ñi nga xam seen moo di kuréel bii di chemin de la libération rek ñoom ñoo ko woote daal pour rek di naqarlu ñi nga xam moo di nguuru Sénégal daal li état bi ñu nekkee ci dëkk bi nag topp rek di jàpp rek ak tëj ci lu ëpp nag 1000 détenus politique ñoo ngi ci kaso mooy ay junni nit daal ñoo ngi ci kaso bi rek ñu jàpp leen ngir rek wàllum li nga xam moo di politique ñi nga xam moo di concert de casserole boobu nag ñu ngi ci yaakaar nag ñu am ci réussite totale ginnaaw nag ba Ousmane Sonko daan ko woote nag réussite totale la daan ci am ñu yaakaar nag ne gis ñi nga xam moo di kuréel bii di chemin de la libération nag dinañ ci am réussite totale loolu rek la ñu yaakaar ndax pour rek bu daan ko woote réussir la daan ci am xëy na nag gars yi dinañ topp seen ndigal loolu dina leen indil ci ay yeneen xibaar.